assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñiy bàyyi xel chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret buy maye jëkkër jigéen bu bëgg a am boroom kër ci lu gaaw bu soobe yàlla. aaya bii moo ci gaaw muy lan xaaral ma jàng ko. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. loolu lañ ci soxla fii lay yem li commencé fii ba fii loolu lañ soxla. noo koy jëfandikoo danga koy bind ci feuille 7 fois danga koy bind ci feuille 7 fois mooy juróom ñaari yoon. kon aaya bii xaaral ma wanewaat ko li commencé ci wala tamuddanna ba ci lit taqwa moom ngay bind ci benn feuille juróom ñaari yoon muy 7 fois. nga jël benn morceau tiisi bu bees bu weex tàll bu blanc tissu bu blanc morceau tissu bu blanc bu bees tàq maanaam un tissu nouveau bu bees tàq nga ëwee ko nga lëmase ko daal di koy ëw ñaw ko nga ëwee ko ñaw ko wala nga lëmase ko daal di koy ñaw mu doon ab téere nga jox ko ki amagul jëkkër ki nga yéene mu am jëkkër nga jox ko mu di ko takk. dañ ne incha allahu rabbi bala moo tilim rek dinañ gis ku koy bëgg si. incha allah bala moo tilim rek dinañu gis ku koy bëgg si. moom la mag ñi daan tudde tilimut ndax dañuy wax ne soo bindee aaya bii muy wala tamuddanna aynayka ba ca wal aqibatu lit taqwa nga ëwee ko morso tiisi bu weex bu bees tàq jox ko jigéen bu amagul jëkkër mu takk ko incha allahu rabbi balaa téere bee tilim dina gis ku koy bëgg. mbokk yi abonné leen ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin di seetaan suñuy vidéo di commenter di aimer ndax fa la njëriñ yee gën a yaatoo. jàngeen jëf wasalaam. am na ñoo xam ne buñ mësaana bind wala tamuddanna ba ca wal aqibatu lit taqwa juróom ñaari yoon dañ ci daan yokk bayit bi fa yaa rabbi zawwijni bi daati maxaasinin tuxaaki diyaa al badri id hiya aqbalat. dañ ko ci daan yokk buñ masaani bind wala tamuddanna aynayka ba ca wala aqibatu lit taqwa juróom ñaari yoon. xam naa day doon góor ñi nga xam ne dañuy bëgg soxna ñoo ci daan yokku lii pour mu yombal leen ñu am soxna.